أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه وعلى آله وصحبه وإخوانه. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله العظيم. يقول المولى تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Toutes les louanges reviennent de droit à Allah subhanahu wa ta'ala. Que la bénédiction d'Allah soit sur son noble prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui suivent leur voie jusqu'au jour du jugement dernier. Frères et sœurs en islam, la conception que nous avons tous du repentir est quelquefois inachevée, voire mal comprise. De ce fait, l'urgence serait de savoir qu'en tout état de cause, que se repentir en question est un cheminement vers la perfection et l'agrément. Car Allah subhanahu wa ta'ala nous dit: « Et repentez-vous tous devant Allah, aux croyants, afin que vous récoltiez le succès. » Sourate 24, verset 31. Chers musulmans, sachez qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a créés pour qu'on l'adore. Il nous a dotés de la vue, de l'ouïe, du cœur et des autres membres en vue de nous prémunir du péché, de l'agrément. Les yeux observent les signes, les miracles de la nature et les transmettent au cœur qui en est le réceptacle. Et l'ouïe, de son côté, entend les prêches et les rappels pour les transmettre également au cœur. Quant à ce dernier, il assure en même temps les rôles de réceptacle et d'émetteur, restant ainsi l'ossature de toutes nos actions. Cette parole du prophète alayhi salatu wassalam en est une parfaite illustration, témoin de l'importance d'un cœur pur et repenti. Il y a en l'homme un caillou de sang. S'il est bon, tout le corps le ressent ainsi. Si c'est le contraire, tout le corps en est infecté. Donc, on comprendra par là que nos organes de sens sont des moyens infaillibles mis à notre disposition pour se protéger des péchés en se consacrant exclusivement à l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Cependant, si le serviteur d'Allah subhanahu wa ta'ala les néglige ou bien les utilise pour le blâmable, il peut être comparé à un animal ou pire même encore. Dieu dira à cet effet: nous avons destiné beaucoup de djinns et d'hommes pour l'enfer. Ils ont des cœurs mais ne comprennent pas. Ils ont des yeux mais ne voient pas. Ils ont des oreilles mais n'entendent pas. Ceux-là sont comme les bestiaux, même plus égarés encore. Tels sont les insouciants. Sourate 7, verset 179. Serviteur d'Allah subhanahu wa ta'ala, les péchés présentent beaucoup de conséquences sur l'individu et sur la société. Ainsi, le principal danger du péché est la vulnérabilité qui en découle. Devant toutes les situations, à l'instar de nos ancêtres Adam et Hawa, quand ils ont mangé du fruit défendu, aussitôt leur nudité leur apparut. Il en est aussi de la privation de la connaissance. En effet, sachant que la désobéissance éteint la lumière qu'Allah subhanahu wa ta'ala jette dans le cœur du fidèle, de ce dernier doit se créer des voies et moyens pour s'en écarter. C'est dans ce sens que Imam Shafi'i dit à un homme: je vois qu'Allah a placé dans ton cœur une certaine lumière, évite donc de l'éteindre par les ténèbres du péché. En effet, lorsque la personne persiste dans le péché, il peut être privé d'une subsistance à cause de ce qu'elle commet comme acte de désobéissance, ce qui implique que la piété et l'abandon des péchés favorisent l'abondance et la subsistance, et l'abondance des subsistances. Allah subhanahu wa ta'ala dit: et si les habitants des cités avaient cru et avaient été pieux, nous leur aurions certainement accordé des bénédictions du ciel et de la terre, mais ils ont démenti et nous les avons saisis pour ce qu'ils avaient acquis. Sourate 7, verset 96. Ainsi, face à une telle situation, la personne doit s'empresser au repentir pour ne pas tomber dans la rudesse et la dureté de son cœur, car celui-ci aura le cœur scellé
comme le stipule le verset suivant. Allah subhanahu wa ta'ala dit, pas du tout, mais ce qu'ils ont accompli comme ce qu'ils ont accompli couvre le cœur. Sourate 83, verset 14. Enfin, les péchés dégradent l'individu et le privent de l'estime de son Seigneur. Hassan al-Basri dit, les pécheurs sont des gens qu'Allah subhanahu wa ta'ala méprise et qu'en conséquence, il les laisse lui désobéir. S'il avait de l'estime pour eux, il les aurait empêchés de faire des péchés. Aussi, lorsque l'individu, en raison de ses péchés, devient méprisable devant son Seigneur, il le sera encore plus devant les êtres humains. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous en préserve. Chers fidèles, Allah subhanahu wa ta'ala nous appelle au repentir à chaque fois qu'on commette des péchés. Parmi les nombreux versets coraniques incitant au repentir, Allah subhanahu wa ta'ala dit « Allah aime ceux qui se repentent et il aime ceux qui se purifient ». Sourate 2, verset 222. Quel degré de piété se trouve-t-il plus élevé que celui d'atteindre l'amour du Seigneur de l'univers? Allah annonce au sujet de ses serviteurs qu'il a honoré d'être musulmans, auxquels il a promis le paradis dans lequel il trouve le salut et la paix éternelle. Ceux qui n'invoquent pas d'autres divinités avec Allah et ne tuent pas la vie qu'Allah subhanahu wa ta'ala a rendue sacrée, sauf dans les limites de la légalité, qui ne s'adonne pas à la fornication, car quiconque fait cela encourra une punition et le châtiment lui sera doublé au jour de la résurrection. Et il y demeurera éternellement couvert d'ignominie, sauf celui qui se répand, croit et accomplit une bonne œuvre, cela, Allah subhanahu wa ta'ala changera leur mauvaise action en bonne, et Allah subhanahu wa ta'ala est pardonneur et miséricordieux. Sourate 25, verset 68. Verset 68 à 70. Allah subhanahu wa ta'ala donc nous rappelle au niveau de ce verset des choses qui nous profitent, chers serviteurs. Quelle faveur pourrait être supérieure pour le repentant au fait d'être agréé par Allah subhanahu wa ta'ala et de voir ses mauvaises œuvres remplacées par de bonnes? Allah annonce au sujet de l'ampleur de son pardon et de sa miséricorde à l'égard des repentants, dit « Ô mes serviteurs qui avez commis des excès à votre propre détriment, ne désespérez pas de la miséricorde d'Allah, car Allah pardonne tous les péchés. Oui, c'est lui le pardonneur, le très miséricordieux. » Sourate 39, verset 53. Ces versets ouvrent avec largesse la porte du pardon aux pécheurs et aux fauteurs, même si les péchés atteignent les plus hauts sommets du ciel. Cette clémence est confirmée par les paroles du prophète alayhi salatu wassalam. Si vous péchez et que vos péchés atteignent la cime du ciel, et qu'ensuite vous implorez le pardon du Créateur, Allah vous pardonne. Parmi les bienfaits en faveur des repentants, Allah subhanahu wa ta'ala a chargé les anges les plus proches de lui de demander pardon pour eux et d'invoquer Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, afin qu'il les préserve du châtiment de l'enfer, qu'il les fasse entrer dans les jardins de la félicité et les préserve des mauvaises actions. Les repentants étant préoccupés sur terre, les anges qui portent et entourent le trône se chargent d'eux dans les cieux. Allah subhanahu wa ta'ala dit, c'est les anges qui portent le trône et ceux qui l'entourent célèbrent les louanges de leur Seigneur, croient en lui et implorent le pardon pour ceux qui croient. Seigneur, tu étends sur toute chose ta miséricorde et ta science. Pardonne donc à ceux qui se repentent et suivent ton chemin et protège-les du châtiment de l'enfer. Seigneur, fais-les entrer dans les jardins d'Eden, dans les jardins d'Aden que tu leur as promis, ainsi qu'aux vertueux parmi leurs ancêtres, leurs épouses et leurs descendants, car c'est toi le puissant, le sage, et préserve-les du châtiment des mauvaises actions. Quiconque tu préserves du châtiment des mauvaises actions, ce jour-là, tu lui feras miséricorde, et c'est l'énorme succès. Chers frères et sœurs en la foi, pour que le repentir soit accepté, il y a un certain nombre de conditions à respecter. Selon l'imam Nawawi, dans son célèbre ouvrage « Le jardin des vertueux », les savants ont dit « Le repentir de tout péché est une obligation. S'il s'agit d'un péché commis par le serviteur envers son Seigneur et qui n'est pas lié au droit d'un être humain, se repentir est soumis à trois conditions. Premièrement, le renoncement au péché. Deuxièmement, le regret de l'avoir commis. Et enfin, la ferme intention de ne plus revenir à ce péché. Si l'une de ces trois conditions n'est pas remplie, le repentir ne sera pas valable.
Si le péché porte atteinte à un être humain, les conditions d'y repentir sont alors au nombre de 4. Les 3 précédentes et une 4e qui consiste à réparer le tort commis envers autrui. S'il s'agit d'un vol, il faut restituer son bien. S'il s'agit d'une calomnie proférée contre lui ou quelque chose de semblable, il faut la réparer ou demander sa grâce. S'il s'agit d'une médisance, il faut l'en informer. Au-delà de toutes ces conditions, il y a aussi la nécessité de le faire au moment opportun. Il y a quelques points à retenir. Premièrement, si après le repentir, la personne tombe à nouveau sur le même péché, il n'a qu'à renouveler son repentir. Deuxièmement, il est interdit aux musulmans de rappeler à son frère musulman ses péchés auxquels il s'est déjà repenti. Troisièmement, le repentir incombe à tous, aux pécheurs comme aux non-pécheurs. Quatrièmement, ne jamais sous-estimer ses péchés, mais aussi éviter de tomber dans le péché en se disant que j'aurai la possibilité de me repentir. Cinquièmement, ne pas divulguer les péchés commis en cachette. Sixièmement, ne jamais désespérer de la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala, car sa miséricorde est immense et il ne l'accorde qu'au pire. Septièmement et enfin, le musulman doit toujours se garder entre la crainte et l'espérance. Yaghfirullahu lana wa lakum. Wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mbok yi ginnaw sante Yalla subhanahu wa ta'ala non koy bak diko kagn di julli di selmal ci yunus bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbok julit ñi no ngi len di denk suñu bop ragal Yalla subhanahu wa ta'ala. Ndax lolé mo nekkon ndinkane ak suñu borom subhanahu wa ta'ala ci ñu ñeek ñi ak ñu mujjiñ. Mbok julit ñi no ngi len di denk itam di denk suñu bop ñu ngoy ci sunna yenenti yalla muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi bu lol yep weso mbok julit ñi ñun ñep ñu and xamne mbir momu ñuy wowe tuub muy delu ci yalla subhanahu wa ta'ala dafa nek mbir bo xamne lele ñun niñ koy jappé dafa am problème niñ koy jappé du nonu ndax dañuy japp ne ki wara tuub toujours moy ki nga xamne mom kat dafa def ab bakkar fekk nak mbir mi rawna fofu doomu adama bu mu munti don da nga wor di tuub di delu ci sa borom subhanahu wa ta'ala même bu fekkonté né julli guddigi yépp dang koy julli beccëg yépp dang koy wor chaque jour yang ci jang alcorane chaque jour yang ci lu bax da nga wor di sax di tuub di delu ci sa borom subhanahu wa ta'ala ak ko mëna don nekkal ab kilifa nekkal yoral responsabilité bu la neex nekkal ko munti don da nga wor di tuub di delu ci sa borom subhanahu wa ta'ala ci chaque jour da nga wor di delu ci sa borom subhanahu wa ta'ala mbok julit ni no ngi len di fatali sunu bop ne yalla subhanahu wa ta'ala dafa bindon doomu adama yi ngir ñu jaam te nak bindu len ngir lenen daf ñoo bind rek ngir ñu jaam ko mom sunu borom subhanahu wa ta'ala jaam gog nak nek lu yaatu waye ñaari mbir ñoko ñak ñaari mbir yoy moy lan moy ñu xol lepp lo xamne yalla subhanahu wa ta'ala digle nako wala mu digle ko jaarale ko ci yonentam muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi ñu daal ci gorgol waye itam lepp lu mu téré mbala mu jaarale ko ci yonentam mu téré dara lolu ñu daal di koy bayyi ba mu jeex tak lolu moy li nga xamne moy ñaari mbir yi ñak jaamu yalla bi nga xamne mom la yalla subhanahu wa ta'ala mom la ñu yalla subhanahu wa ta'ala sante bu fekkentene nak dañu gorgol lu wul yalla subhanahu wa ta'ala daf ñoo natto ay mbir yim ñu natto moy lan moy daf ñoo natto ki nga xamne mom lañuy wowe iblis muy shaytan yalla subhanahu wa ta'ala daf ñoo natto suñu bakkan yi nga xamne chaque jour daf lay inciter pour nga def lu ñaaw suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ñoo natto aduna mbir yoy nak bo deful nank ñom ñoy dox sa digënté tuub wala jaamu yalla subhanahu wa ta'ala comme nim waré motax mbir la yo xamne kenn ku ci nek dako wara téla bayyi xel né yalla subhanahu wa ta'ala mo fi tek mbir yoyu waye kuko ku japp ci mom yalla subhanahu wa ta'ala di delu ci mom ah ku boba koku yalla subhanahu wa ta'ala dinako ar té ben moyen dong la doomu adam bi am ngir mucc ci yépp bo bëggé mucc ci shaytané bo bëggé mucc ci aduna bo bëggé mucc ci sa bakkan bi ci mal yi nga xamné mom la lay wo ben mbir dong nga am mom moy delu ci tuup delu ci yalla subhanahu wa ta'ala amo benen solution luddul lolou mbokk julit ñi ñun day jëf yi ñi def lolou da fay impacter da fay jéxintal ci sunu bop ak ci li nga xamne mom moy society bi d'une manière générale lepp luñ munti def baxna wala bonna lolou da fay impacter da fay jéxintal ci sunu bop ak ci li nga xamne mom moy society bi
mbok julit ñi ñu bok xamne bakar dafa nek lo xamne lu doy war la lu bon la lu yeme la lu am manam ay ñaawteef rek lay jural dooma adama bi waye tam ay ñaawteef rek lay jur ci li nga xamne moy penc bi mbok julit ñi xamnañ ne sun mam adam ak sun yaay hawa bañuy nek ci aljana sun borom subhanahu wa ta'ala bam len amna lum len waxon moy dal leena téré won ñu laal ben garab go xamne nekkon nafa laal len lu len neex la len waxon waye nak garab gi bu len ko laal waye kérok bañ ko laalé ñun ñep gis nañ li ci xew moy yalla subhanahu wa ta'ala defna li nga xamne moy sutura biñ amone sen sutura dafa xawé ko motax bakkar day xawi sutura motax ci saase nga deg borom bi ne ci suratul araf fatafiqa minha yasifana alayhima min waraqil janna ñi wuti xobu garab yi ngir bu ko ngir diko neubbo li nga xamne moy sen yaram lolou di wone ne kon bakkar day xawi sutura mo xam bakkar bu mu meuna don nak mo xam da nga xawi won sutura mo xam da nga njaalo mo xam bakkar bo munti def boye bo nga telte juk tuub delu ci sa borom ndax bakkar day xawi sutura mbok julit ñi bakkar itam day dox digante nit ki ak li nga xamne mom moy xam xam ndax xam xam leer la lumière la bo xamne yalla subhanahu wa ta'ala mo koy def ci dënd ya alquran lumuy reey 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 borom tabaaraku wa ta'ala neena ci dënd yi la ko denc bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm ci dënd ya la ko yalla subhanahu wa ta'ala denc mais ku sa dënd tak yeugal ne alquranul karim du fa nek yeugal ne mbax du fa nek yeugal ne xam xam nga xamne lumière la du fa nek ak xam xam bu meuna don nak ndax buñu yaakar ne xam xam buñ ko waxe rek moy lu alquran moy lu nek ci alquran wala li nga xamne yom la yeen ba sallallahu alayhi wasallam jangale yeneen science ñi jangale yeb mëno ko genné ci alquran ak ci sunna yeen ba sallallahu alayhi wasallam lolu jarna bayyi xel mbokk juri ñi kon xam xam boko bëgge am muy dess ci yow da ngay wotandiku li nga xamne moy bakkar bakkar day tax lélé nga dégg ko xamne day ñew ci yow néla man dé fan yi luma jang bu jaaré fi gennat fi mbiri dal mën ta tok sama xel bi tayi mën ma am concentration bokku na ci liko gëna mëna waral moy def ay bakkar té doko tuub surtout ñi nga xamné dañuy dajalé lu bari ci ay bakkar au lieu ñu tuub délu sen borom subhanahu wa ta'ala dédét dañuy tay dañuy def ben suba ñu xeyat chaque jour ñu bëgg ci nek ba kañ bo wotanikul da ngay dem ba tollu fo xamné so xol da fay daali wo kong ay buñ la mënti wax hadith buñ la mënti wax yedd buñ la mënti yedd du lo duggu day melni bal tanks buñ do rek mu délu war yalla ñu ci yalla subhanahu wa ta'ala musul mbok julit ñi tuub day nek na lo xamne war na ñun ñepp te nek na lo xamne itam borom subhanahu wa ta'ala def na ne amna ay njeriñ yu bari yoy moy lan moy tuub day tax yalla subhanahu wa ta'ala defal la texe aduna ak al-akhirah wa tubu ila allah jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun ci sotu suratul nur borom tabaaraku wa ta'ala neena tuub leen yeen ñepp yen ñi gëm yalla ñepp tuub leen delu ci yalla subhanahu wa ta'ala ngiré ngeen am texé ci aduna ak ci al-akhirah kon ten sen suñu texé aduna ak al-akhirah mu ngi nekk ci ñuy tuub di delu ci yalla subhanahu wa ta'ala diko jéggelu suñu njumti ak suñu bakkar yalla xamna ne kenn ku nekk ci ñun bo xolé sa bop xam nga ne yow amna yo def yo xamne ëllëg yowmal qiyam bu la ci borom bi xolé bu la ci borom subhanahu wa ta'ala xolé rëq sa ndik kenn ku nekk ci ñun nak la ak lo bax bax lo meuna jaamu yalla lo meuna jang alquran mun alquran lo meuna wirt lo munti di def yow japp nga ne xam nga borom bi subhanahu wa ta'ala xamna amna lo defon lo xamne bu la ci borom bi xole rek sa ndig yow kon nak faw tuub faw ñuy tuub di dalu ci yalla subhanahu wa ta'ala ngir buñ bëgge am texé fi ci aduna ak li nga xamne moy al-akhirah ndax kat bari waana ko xamne ñewna ci ben mo xam examen la mo xam concours la mu warona am ben mbir fekk ne bakkar moko ko xagn innal muslima la yuhrimu ar-rizq li zanbin yusibuhu lolo yenen bari sallam wax doomu adama bi dinañ ko xagn wërseuk ngir ben bakkar bu mu tongo allahu akbar kon lolo dafa jara baye xel mbok julit ni mbok yi bok na ci njeriñ yi nga xamne tuup am nako moy borom subhanahu wa ta'ala dogal na ne ni tuup sa suné borom subhanahu wa ta'ala dafa def malaaka yi nga xamne ñoo gëna jégé sun borom subhanahu wa ta'ala allazina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu ñi jégé ñi nga xamne ñoo yenu arsh waye itam ak ñeleen wër ñoñu ñoy ñi nga xamne ñom ñoy ñaanal ñi nga xamne ñoy tuub rabbana wasi'ta kull shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu allahu akbar yalla subhanahu wa ta'ala neena ñom dañuy tok di wax naan yow yalla sa yermane yaatu na ci bepp mbir sa xam xam yaatu na ci bepp mbir kon nak yow yalla na nga yalla na nga jéggel ñi nga xamne ñom ñoy tuub xolal lolu malaaka yi yeenu arash ñoy ñaanal ñoñu te malaaka yi bokku ñok ñun
kon motax fo ngay tuup yalla subhanahu wa ta'ala dila may li nga xamne mom moy mérite bi nga xamne bu mérite bi ni mu reeyé malaaka yo nek ci aras dila ñaanal yow wax deug yalla loolu reey la kon nak mbokk jurit ñi ngal la way loolu bu mu ñu recc loolu bu mu ñu recc yalla subhanahu wa ta'ala bëgg nañu bëgg bo xamne day melni sax loolu daf ñu ci wo ñun afala yatubuna ila allah wa yastaghfiruna afala yatubun mbokki lan mo ñu tey lan la lutax du ngeen ñew ci yalla subhanahu wa ta'ala ngeen tuub delu ci mom ngeen jéggulu ko wastaghfirullah inna allah ghafurur rahim jéggulu len yalla yalla ko jégg la kon la borom yermane la mo sun borom subhanahu wa ta'ala sa suné dafa melni mom yalla dafa top sun ginnaw sax diñu wo ci lolu mais ñun sa suné deugar bop sheytane japp ñu aduna japp ñu ñu top di keng rek mbokk julit ñi tuub day moy li nga xamne moy permettre nit ki fu meuna toll ay mbiram borom subhanahu wa ta'ala daf koy barkel tuub day tax yalla subhanahu wa ta'ala day def sey mbir fo meuna toll borom tabaaraku ta'ala day def ci sa mbir yi ngay def barke kon nak lolu il faut ñu ci gor gorlu di tuub di delu ci yalla subhanahu wa ta'ala mbok julit ñi bu lolu weso ñu xamne tuub goge nak dafa am ay charte dafa am ay condition yo xamne moy tax yalla subhanahu wa ta'ala nangul lako comme ni mako waxe sank mu jara bayyi xel moy amna bakar yo xamne kenn ku ci nek ci ñun ya ko def amna nak yo xamne xeyna am mbolo moko def amna ko xamne xeyna kilifa moko def kum mën ci doon na ngay ñepp nañu yegne dal wor nañ and ñun ñepp ñu tuub delu ci sun borom subhanahu wa ta'ala te li ñuy dund ci ay crise metina li ñuy dund ci ay situation yu difficile ci aduna bi kenn ku ci nek sa côté yaangi joy est ce que kenn ci nek ci ñun ci proposition de solution yi ñi def est ce que kenn ku nek ci ñun musna ci tok ñune est ce que ñun ñep waru ñu dem xolaat suñu bop suñu digënté ak suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax amna ño xamne kat ñom bakkar yi ñi def bakkar yi ñi def amana ñun bokku ñun defuñu ko mais manam ci sen poste de responsabilité bañ tollo bakkar yi ñi def lool motax yalla subhanahu wa ta'ala diñu ko mbugalé ñun ñep ndax borom bi waxu ñu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa amna yenn bakkar yo xamne bu ko ñeñ ñi defé yalla subhanahu wa ta'ala fa lay ñaar finir ñun ñep du ci xol ki du ci xel kele ñun ñep la yalla subhanahu wa ta'ala di finir donc lool dafa jara bayyi xel kon tuub gi warna laaj nga ñetti condition bi ci jitu niko al imam an-nawawi waxe mom moy al iqla moy lan moy nit ki deñ set witch summeeku ci bakkar bi nga xamne mom la nekkon manam li nga nekkon mu leer la ni li moy li baxul ci jamono ji nga xamne yegg nga ni li baxul summeeku ci bu fa nek ngay wuti ay condition xaaral ma def ni xaaral nangam ma dugg fi genn dedet ci sa bayil lol al iqla la summeekul ba jeex tak te itam bepp moyen boy xamne mom bepp moyen bo xamne daf lay yobbu wat ci bakkar bobu nga sori ko lol moy summeeku bi summeekul ba jeex tak ci bakkar bobu nga nekkon mo xam adultère la won wala yaangi don dox guddek beccek samedi ak yu demeni ko non ngay dem di defi lo xamne yow leer la ne li ngay def yalla subhanahu wa ta'ala bu ko summeekul nga ba lepp lo xamne mo la yobbu wat ci moyen bobu non également bayil summeeku ci ba jeex tak lol moy condition bi ci jitu ñaarel bi mom moy an nadam moy nga reccu nak reccul tital reccul waaw sa xol manam na nga yek sa bir xol ne ay man day defna lu ñaaw man day defna lu graw man day defna lu yeme est ce que yalla dina ma jéggal ngay tit ci sa bir xol reccu bobu ngay def ci la bok yaron bi alayhi salam neena an nadamu tawba an nadamu tawba an nadamu tawba reccu rek tuub la manam sa bir xol yow ngay calculer nan ay man defna lu reuy ñettel bi nak mom moy al azm moy dogu manam nga jël intention bu sincère ne man li dootuma ci deloti muk suma gisé sax ko xamné mo ci dem man dina ko lay bir mu bañ ci dem ñetti condition yi bu dajé borom bi tabaraku taala mën na la nangul sa tuup yalla nu yalla subhanahu taala nangul ñun ñep suñu tuup yalla nu yalla jéggal té yërem ñu mbokk jurit ñi ñentel condition bi nak moy bu fekente ne alalu jaamur nga jël yefu jaamur nga jël del lol manam lo xamne sa digeunte ak nit la mom kok borom bi subhanahu taala du ci intervenir budé da nga jël yefu jaamur demal nga dello budé da nga yakone deram demal ba ci fo dekk yakki won deram nga dem defarat ko fa wala nga dem ba ci mom nga dal koy jéggul budé mbiram ba mom ya dem nga bu ko jox fekk ko fa jox ko ñi nga xamne ñom ño bok ak mom fami wala ño ñi nga xamne dal ñoy ñi koy don ko jox len ko bo démé ba dara desatu ludul solution yor nga mbiram gisato ko
sa so jëlal mbir mom non nga saraxé ko yénal ko mom tiyaba ja kon mbokk yi tout reyna lol waye itam condition yi moy yi nga xamné ñokoy ñak ginnaw condition yi nak amna benn bo xamné xeyna mom lañuy jappé comme juromel moy nang ko def ci waxtu bi nga xamné moy waxtu nangou tuup ndax tuup nak wax deug yalla dafa am waxtu buñ koy nangou tuup dafa am waxtu buñ koy nangou nit mëno bayyi bamu leer la ni fim nek ni mom c'est fini seen nga dée ngi né di ñew nga né da ngay tuup koku du dem borom subhanahu wa ta'ala duko nangou walaysati at-tawbatu lil-ladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-mawt qala inni tubtu al-an wala al-ladhina yamutuna wa hum kuffar ni lako borom bi waxe maram ñi nga xamne dañuy bayyi ba mu leer leni fi mom c'est fini jeexna comme ni fir'auna defoon ñu ne leg lay tuub borom subhanahu wa ta'ala neena dedet bobu mom duko nangu ku faatu itam fek kefeer nga indale borom subhanahu wa ta'ala neena du mo nangu su tuub bokku borom subhanahu wa ta'ala du nangu yoy kon da ngay tuup ci moment bo xamne moment bu important la mom depuis leg nga xamne yow jamono yi mën nga tuup nga la way gorgolul parce que xamulo kagn ngay dem xamulo nak la sey mbir di demé gaawantul nga tuup tuup ni da ci gaawantu du luñuy yexantu mbokk julit ñi fiñi mujjé moy amna ay tombe yo xamné bëggon nañ ko léral tombe yoy bi ci jitu moy lélé nit ki mën na tuup waye mu dem ba ci digg ba aduna naxko sétané naxko bakkanam naxko mu daal déllu wat ci la nga xamné mom la tuubon mais bu boba amul problème na renouveler li nga xamné mom moy repentir bi té continuer wat li nga xamné moy liggéem ndax sétané moko mën nako nax jamono yoy nako yow yow tuubo won tayé yaangi ni défaat ko etc di la jëma yaq sa xel waye bu ko dégglu bu ko may situation bo xamne mënu la ci gañ kon su la dikalaté touba tan rek nga delu wat ci sa borom subhanahu wa ta'ala benen bi moy daganul ci benn julit comme munti don nit ki touboon ab bakkar ba paré nga ñew diko ko fatali nan ko saya ya mëna nangam ya defon nangam dedet lam xason def toub nako ba paré ngal la way bu ko ko fatali ñettel bi moy ñun ñepp ñoo war di tuub di dalu suñu borom subhanahu wa ta'ala lool nak nga bax ak ñaka bax ci yam ngay jaamu yalla ak ñaka jaamu yalla ñun ñepp dañoo wara and tuub delu ci yalla subhanahu wa ta'ala yoonenti sax gis nga ni kenn ku nekk ci ñoom bam juumte bu ndaw dafa gaawantu tuub delu ci borom subhanahu wa ta'ala xolal ci mam suñu mam adam mom ak suñu yaay hawa bañ defé lañ def ba paré dañoo né rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin yoonent yalla musa bamu juume dafa tuub delu ci yalla subhanahu wa ta'ala ak yeneen nek ñeneen ñi xam kon bokki benen bi moy buñuy xeb bakkar nonu bayyi di xeb bakkar ndax mbokki bari waana ko xamne sa so waxe ak mo meena la ah yow li lu ndaw la rek li lu ndaw la wa d'accord lu ndaw la yu ndaw di boko dajale bu yagge mum xana dootul nekati lu ndaw de lu reey lay nek kon bakkar bu ko di xeb la tanzur ila sigharil khati'ah walakin inzur ila man asaita bul di xol ndawayu bakkar bi mais xolal yalla subhanahu wa ta'ala mi mag mi nga xamne mom nga togn benen bi mbok julit ni moy buñuy désespéré mukk manam buñuy nagu ci yermande yalla subhanahu wa ta'ala yalla bakkar yep lay jéggel inshallah sa bakkar lu mu reey sa bakkar lu mu reey so ndombe bi nga def lu mu reey bo tuubé di jallu ci yalla subhanahu wa ta'ala yalla nangul inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a mbokki lañuy mujjé nak moy ñu xamné julit bi warul am assurance totale waye itam warul né am li nga xamné mom moy warul am désespoir dedit manam na nga nek ci liñuy woowe baynal khawf wa raja na ngay tit est ce que yalla jéggel na ma samay bakkar waye itam na ngay am yaakar né yalla subhanahu wa ta'ala dina mako jéggel ñaari ngay boole jaamu yalla bo mo na def tital est ce que yalla nangul noloko waye itam amal yaakar né yalla nangu sa jaamu yalla joji nga def kon mbokk yalla nu yalla subhanahu wa ta'ala defal deg ak top yalla nu yalla yeureumte yeureum len yalla nanu yalla bolel mbollem sunuy bakkar ak sunuy ñaawte fiñ defon yep yalla faral ñuko bum jeex tak lolu yom na sun borom yalla nanko yalla subhanahu wa ta'ala defal nanu and ñun ñep delu ci yalla subhanahu wa ta'ala allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'an wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaban bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين لله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر